محمد من الإله بالرسول يطلبه yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal ku jug di màggal. waaw maanaam xanaa dañoo ñëwoon siyaare si bisub tey bi nga xamante ni maanaam day bisub laylatul xadar nga xam ne dañ ne bis bi gën ci bis yi la guddi gi gën ci guddi gi weer wi gën ci weer yi muy bisub laylatul xadar ñu fas yéene ñëw ànd kooku mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe bi màggal ko màggal gu mucc ayib ni ko comme ni ko sëriñ bi diglee ak ni mu ko soppee ñu fas yéene koo ànd ak moom noonu ñu ñaan daal lépp luñ ci def rek mu néew ak mu bëri yàlla nangul ñu ko fural ñu ko laqal ñu ko fu yàq du yàgg ci barke Sëriñ Tuubaa Seex Saaliw ñu ñaanal mboolem jullit boo xam ne teewee nga ko reel rek yàlla nga ko teewe déwén te suñu borom defal la tawfiix ak taysiir ba nga màggalee ko màggal gu mucc ayib ci barke Sëriñ Tuubaa Seex Saaliw ok. Seex Saaliw moom ñu gis ñu ko fonkoon laylatul xadar. ñii daa ko dundee ñu nekkoon ci daara ji. waaw maanaam Sëriñ Tuubaa Seex Saaliw moom ku ne xam na ne moom la mu waxoon rek loolu lislaam amu ci yàq amu ci defar rawatina lu ci mel ni laylatul xadar wala mag gàmmu moom loolu moom yàlla dogal na moom da koo fonkoon lool waaw moom laylatul xadar moom maanaam ak gàmmu moom fonkoon na ko lool ba moo tax fu ab taalibe mos a nekk rek daa nga ci def sa kéemtalaay kàttan comme na nga ko mënee rek nga defee ko noonu lépp ngir bëgg-bëggam ak ndiglem ba ci gàmmu yi noonu la waaw moom ba ci gàmmu sax moom daana wax ne fu fi ñaar dendee kii da ko fonk kii da ko bañ a fonk ki koy fonk du ñàkk mu gis la mu tene keke dut fonk waaw loolu lépp moom day wane ne maanaam moom gàmmu ak laylatul xadar moom ñoroon na ko lool waaw ndax gis na ne daal maanaam amul bis yu gën a kawe njort bis yooyu bis yu gën a rafet bis yooyu waaw yàlla ñun amul fayam daal Sëriñ Tuubaa Seex Saaliw ndax teet nañu ci ba fu ñu mën a nekk saa bu jotee rek suñu xel li muy njëkk nekk mooy ñëw ci barab bi nuyu màggal ko fi màggal gu mucc ayib waaw ndax it wax dëgg yàlla teet nañ ci bu wér a wér daal ba fu ñu mën a nekk rek ñëwee suñu xel fi ñu njëkk nekk rek mooy ñëw ci barabam bi def ko fi ni ñu ko daa digalee mu nekk fi ak mu wuti ko ñu ñaan suñu borom bi daal gën ñooy yokkal ay leeram moom Sëriñ Tuubaa Seex Saaliw taas ñu ci barke mu dolli ko ay ngërëm ci barke saxte ilaam barke ba sax waaw ndax dëgg yàlla ku xam Sëriñ Saaliw daal xam ko ak lislaam xam ko ak diine xam ko ak tout tànk ñu di leen jaajëfal baax di leen ñaanal tawfiix ba yàlla defal leen kawe seen njort ci site bi ngeen nekk muy Khelcom xéewal bu jaay Cheikh Ahmadou Khadim Mbacké ak Sëriñ Tuubaa Seex Saaliw barakallah kooku mooy Sëriñ Saaliw Sourang waaye itam nit ñi ànd ak lenn ci ay doomu baayam ñu ko wax ci Adama Sourang bismillah moom itam ñu gis ni dañu ci barab bi siyaara ci wala ci jumaa ji Adama gannaaw bañ leen ñëw siyaara ci Khelcom matin naka nga dundee bis bi tey ak ban mbégte nga am ba nga taxawee jàkkaarloo Sourang bu tedd bi nii waaw maaleykum salaam wa rahmatulah Seydina Ousmane ñu ngi lay siyaar nag baax di la jox sa wàcci waay da xam ne tey jii nag dañoo ñëw si guddi nga xam ne nii mooy guddeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam makkaan bi ñu nekk nag muy barabu Serigne Touba Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam mu nekk koo xam ne nii wax dëgg yàlla bëgg na ko lool teral ko ba doomi aadama yëpp wax dëgg yàlla boole ak ñoom ñu ñëw àndaat ak moom nekkaat ak moom si ab liggéey mu nekk koo xam ne nii yàlla defal na ko kéemtaan defal na ko tawfeex defal na ko sutura ba tey jii boo xalaatee boo nee Touba rek sa xel mi ci jumaa ji day njëkk dem ndaxte boo xoolee tey lii nii juróomi sorol la woon ñi dem bañ ne juróom-ñaari sorol nekk na fi kon nga xam ne lii yëpp boo xoolee ay taalibe la yoo xam ne ni wax dëgg yàlla sant Serigne Touba bëgg Serigne Touba guddeeg laylatul xadar nag moom buñ ko waxee nag moom maanaam mooy guddi yi nga xam ne nii dafa gën ci guddi yi
guddi yi dafa maanaam buñ ko waxee dafa gën ci guddi yi ndaxte boo xoolee sax alquran mi ngi ko tudd na ba ne inna anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin inna kunna munzirin maanaam bokkoon ci guddi yi nga xam ne ni daal dañ koo barkeel lool yi ci gën a teewlu itam te gën koo xam mu nekkat inna anzalnaahu fii laylatil qadri wa ma adraaka ma laylatul qadri xayrun min alfi shahri tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiiha bismi rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr mu nekk guddi goo xam ne nii malaaka yi maanaam dañ fi jéggulul jaam ñi malaaka yi dañuy wàcc ci suuf maanaam ba tiim doomi aadama yi di jéggal ñëpp maanaam di leen sàkkul jéggal kon nga xam ne itam boo xoolee lépp lu ci waaye def lu ne da ngay xam ne maanaam buy boo daal nga sant yàlla itam maanaam bu baax nga xam ne itam da nga koy gis ndaxte hadis bi daanaka boo xoolee ba ci biir dama ko teewloo noonu waaw na koo xam ne nii Serigne Touba ma ngi naan fa képp koo xam ne nii gëm na yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor daal di ñëw nga daal di gëm yàlla daal di ko woor ba noppi tey lekk lu leew lool ba noppi ci ñaareel bi mooy nga dellu ñëwaat guddee la too xadar daal di jot nga ñëw nga taxawal ko nangu koo dundal lool mooy nga gëm ko nangu koo dundal te gëm yàlla noonu nee na kooku noonu yàlla dina ko jéggal ay bakkaaram yu njëkk ak yu mujj kon laylatul xadar dafa nekk loo xam ne nii waaju ko man ju ne ni si gën a góorgóorlu ndaxte boo xoolee at mi fukki weer la ak ñaar waaye benn weer la kon ci weer yi kon daal laylatul xadar war nañ koo gën a mën a fonk bu baax li ci gën nag te nit man ko mooy nañu si jàng alquran ku mën a jàng alquran lu ne boo ci mënee wàcc ab kaamil baax na boo ci mënee julli allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kama sallayta ala sayyidina ibrahim baax na boo ci mënee julli allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi qadrihi wa miqdaril azim yooyu yëpp daal boo ci def bu nekk baax na ba léegi itam amaan na ay xasida yoo xam ne ay xasida ñaan la lu mel ni rabbi bi maysirul asana qad fajaa bi jaabda liman lillahi xallaja alhamdulillahi rabbil karim la sharika lahu wa sadri al yawma nuran saati an malaa yooyu yëpp daal maanaam daal boo xoolee bëri na lool ak lu mel ni xasida sindiidi moom xasida ñaan la mooy yàllaahu bi Mustafa sindiidi yàllaahu bi xalilika ibrahima yàllaahu boo koy jàng maanaam da nga si yëg aal joo xam ne nii bu fekkee ne sam njàng juri na dëgg da ngay dégg foofu noonu maanaam la fay yàlla di wax la fay Serigne Touba di wax loo xam ne nii boo ko xoolee te ñaan ko si loolu yëpp maanaam day nangu lu mel ne waftal lana kulla baabin kunta fatihahu lisaanihi min al xayraati yàllaahu yooyu yëpp maanaam boo koy ñaan day ubbi ay bunti wërsëg ak lu mel ne ay bunti yiw lu mel ne ay wakku muy sallana min sarra si asadin mastarifa min wa sarrel ayni yàllaahu yooyu yëpp maanaam mu nekk xasida yoo xam ne ni maanaam yu am solo la kon daal lu ci waaye man lu ne nag si jéem a góorgóorlu maanaam bu baax te bañ koo neenal waaye ba nga dellu si waat ci inna anzalnaahu fii laylatul qadr wa maa adraaka maa laylatul qadr laylatul qadr xayrun min alfi shahr tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hattaa matla'il fajr saar boobu boo ñu si mën a ñëwaatal tuuti rek ngir ñi si kan xel ko matee mën ci am tindee bu baax mooy inna anzalnaahu fii laylatul qadri wa maa adraaka maa laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bismi rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr loolu noonu mooy guddi goo xam ne ni guddeeg laylatul qadr la inna anzalnaahu nag moom dafa nekk loo xam ne ni maanaam daal buñ doon wax ci ay kéemtaanam ay njëriñam daanaka fii dañu fi xala fanaan rek waaw inna anzalnaahu moom bëri na ay njëriñ lool inna anzalnaahu fii laylatul qadri wa ma adraaka ma laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bismi rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri waaye boo xoolee malaayka yi danañu wàcc maanaam bu baax tey wàcc seen ndigali borom mooy bi ismi rabbi min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri kon malaayka yi dañuy wàcc daal lu fi nekk kon ba fajar jot kon lu si waaye mën a def lu nekk tey jéggalu sa borom yàlla mën na laa jéggal baax a baax kon daal Sidna Ousmane biñ ko xoolee daal fii lépp nga fi daal xam nga ne nit ki buñ ne weeru koor jot na mu woor weeru koor ànd ko gëm yàlla tey lekk lu lew nga dem
maanaam bañ ñuy waxanaan tey la laylatul xadri kooku moom war nga see gën a mën a góorgóorlu itam maanaam baax ndax at mi boo xoolee itam at mi gudd na lool waaye weer yi itam comme nañ ko waxee woon noonu ci gannaaw rek fukki weer la ak ñaar waaye benn weer la kon ci weer yi kon lu si waaye mën a fàgg lu nekk mën na ko def ndaxte boo xoolee ren jii am na ñu ko fekkee daaw itam am na ñu ko fekkee woon te itam ren boo xoolee fekke wuñ ko te ñooñu noonu seen ñàkk a fekkee nekkul ne gene ak way di wala gene ak matadi moo leen fi jëlee ñun ñu fi des nii itam boo xoolee nekkul ne suñu mat moo ñu fi bàyyi wala suñu am xel loolu yëpp daal wax dëgg yàlla war nañ see gën a mën a góorgóorlu kon képp koo xam ne nii maanaam daal ñëw nga daal si guddee laylatul xadar gi loo ci mën a def daal du tuuti boo xoolee yàlla dafa wax si alquran ne fa inna allaha la yudii'u ajra muhsinin nee na man yàlla du ma nee na jëfi waay rafetal lii kon war nañ koo gën a mën a xam itam baax a baax Sëriñ Tuubaa dina waxaan ne man talabal usuli jalili fal yaxtasim bi sunnati rasul man talaba képp koy sàkku al usul egg lil jalili fa aji màgg ja nee na fal yaxtasim nay jàppandu bi sunnati rasul mooy ci sunu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su naam si nag yëpp maanaam nag boo xoolee lii yëpp daanaka ci la bokk mooy yaquudukum bil hilmi wa bi xibaada kama yurabi bi tarkal xaada kon nit ki balaa xam lu kon ku ne mën naa dem ci sëriñ boo xam ne nii day fekk sëriñ boo xam ne nii sëriñ bu mat lay doon mu daal di woo mat jëmee ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw. barakallah jërëjëf sëñ Adama macha allah xam naa ne saa mu ñu xaw a xoj. waaw waaye waxtaan nga nit ko yaatal bu baax a baax. incha allah jërëjëf cant ngërëm ñeel na la. jërëjëf sëñ Adama. waaw sant nañu baax a baax. jërëjëf. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi